kon li ñuy ubbee bayaan bi mooy def tuuti waxtaan rek ci julli ci beneen làkk budul bi yàlla wàcce alquran wala julli di firi alquran. gis nañ ci korité bii nu génn am na ñu ko def mu nekk nag loo xam ne dafa waroon a jur benn tiitaange akuk fagaru akuk waggar taxaw temm pour xoolaat ñun fan leen jëm ak lii, mais malheureusement loolu amul. mbir ma ñëw na jàll na. xam nga kooku validé na korité bu tabaski ñëwee bu koy def du am problème, bu ko defee ci àjjuma dootul am problème, su koy def ci julli juróom yi dootul am problème. léegi fan la diine ji jëm? musiba am na. te wax jooju bokk na ci liñ ubbee léegi wax ne wa quulu qawlan sadida daf ci bokk. am na loo xam ne da ngay yëlëb loxob ki koy def ne ko lii mënul nekk, bokkul ci diine. alquran kàddu yàlla la, moom la ñuy jullee. alquran la ñuy jullee. booy julli di firi alquran julli woo de da ngay firi alquran yow yaag ñun ñu toog nii mbaa nu taxaw di firi alquran ñoo bokk yam. julli ak jaamu yàlla la goo xam ne dañ koo yoonal. yonent da koo ñëw jëf ko ba pare daal di ne defee leen ko nii ma koy defee. moo ñëw taxaw ci kanamu saxaaba yi julli comme nii ñuy jullee, jàng af fatiha jàng saar te firiwu ko. xam nga alquran dañ koy firi ci arab. alquran kàddu yàlla la, nekkul boo ne firi rek dañoo jublu da nga koo firi ci beneen làkk bu dul arab. même ci arab boo ko firee julli gi yàqu na, du am julli. parce que alquran dafa wàcc ci arab. loolu moo tax daanaka mu jël lu bëri ci arab. waaye arab yi dañu daan am jaaxle aaya alquran wàcc ñoom duñ ko mën a firi te ñoom ay arab lañu. moo lay won ne kon kàddu yàlla moo doon ñëw waaye ndab leen ko yekk rek mooy arab. téere boo fi gis ñu koy tafsir mooy firi ci wolof, moo tax ci arab lañ ko tafsir. dañuy jël aaya alquran bi teg firi ko ci arab. arab la waaye arab ba xóot ba jéggi dayo parce que kàddu yàlla la. pour nit ki mën ko comprendre dëgg foog yonent faram fàccewaat ko ñoom pour ñu mën a dégg alquran ji. moo tax julli ci beneen làkk bu mu mën a doon du wér. alquran rek la ñuy jullee. yow jullit bu la dara yóbbu ba nga gis riir mu mel nii nga xam ne dañ koy wékk ci lu xaw a xelu tuuti naan la waaw parce que booy julli da nga war a xam li ngay wax. d'accord, mais da nga koy jàng, da nga ko war a xam, yow lañ la wax, mais waxul la na nga ko xamal ñëpp. ci misaal man ma wax ne wolof laa, man ne damay julli ci làkk wolof, ñaata Haalpulaar a fi nekk? léegi ñooñu nu ma leen di def man? ñaata séeréer a fi nekk? te julli gi du pour nit ñi nga waar leen, déedéet. julli gi pour nga jaamu yàlla la. soo bëggee waaraate nag firi ko nit ñi dégg li ngay wax. ñaar yooyu du benn. soo bëggee waar nit ñi gis nga ni mu ko firee. am na ci baat ci alxuraan yoo xam ne mënoo koo firi. alif lam mim dalikal kitaabu ci la bokk. alif lam mim arab yi sax mënuñu ko firi. ñu koy bare na num ñooy alif lam mim swad, alif lam mim ra, ha mim qaf nuun. baat yoo xam ne kenn xamul lu muy firi ku dul yàlla. kenn même booy tafsir alquran boo ñëwee da nga naan wallahu a'lamu bi muraadihi. alif lam mim ne yàlla moo xam lan la ci jublu. yàlla moo xam lan la ci jublu. même arab duñ ko maas parce que yonent def ne noonu la ñëwee kenn du ko maas. te alif laam miim moo ñëwaat ci alam tara kayfa. alam tara kayfa alif laam miim, mais dañ koo maas nga ne alam. bee mu ne kenn du ko maas, nii la ko yàlla wàcce. xanaa yonent mi mu ko xamal sallallahu alayhi wa sallam. te yàqaluñu dara pour ñu ñàkk koo xam, moo tax xamaluñu ko. dañ ko bàyyi mu bokk ci kàddu yàlla yi. kon julli du waaraate bu ñuy waar nit ki ba naan ko dama bëgg nga xam li ngay def, déedéet. moom bu paree na dem jàngi li muy jullee, d'accord, mais yéen da ngeen di jaamu yàlla. yow da ngay jaamu yàlla muy jaamu yàlla, jaamu leen yàlla. soo paree nga faram fàcceel ko li muy jaamoo yàlla nan la. waaraate nag bu jotee nga firi ko, mais julli du waaraate. moo tax loolu ak réer la, ak njuumte la, ak ngëlëmte la boo xam ne pour dimbali ñi koy def
mooy fekki leen fa ñu nekk wax ceeg ñoom ci maslaha laaye leen biir parce que yaatoogul suñu dëgëree nag nga xam ne ab secte la boo xam ne xëy na dañ koo teg ci li may wax sànq naan lu xaw a xelu naan la booy julli da nga war a xam li ngay wax waaye waxuñ la nga firi ko naan la itam yàlla dégg na làkk yëpp loolu dëgg la naan la itam lu tax arabe rek la ñu war a wax parce que arabe làkk la comme làkk yëpp kon olof làkk la yooyu loolu ay débat la yoo xam ne du diine loolu bokkul ak dara li ñu yàlla sant ci diine ji déedéet dafa am yu ñuy tuddee ci diine as-sawaabit am yu ñuy tuddee al-mutaghayyirat as-sawaabit mooy yi nga xam ne ci diine lu jamono dox du soppeeku abadan al-mutaghayyirat nag mooy yoo xam ne kentu laayal nu jamono di doxee diine da koy walbati ngay ànd ak moom dafa am yu mën di changer ci diine di ànd ak nit ñi ni ñuy doxee am yoo xam ne du soppeeku abadan dafa samp yooyu li ñuy tuddee as-sawaabit yeneen yi al-mutaghayyirat ci misaal koor xam ngeen ne farata la te ponk lu ci diine mais dana am jamono boo xam ne doo woor dañ lay soppil koor gi ngay joxe xaalis lu tax circonstance bi nga nekk feebar sa yaram àttanatu ko ñu wecci koor gi ak joxe alal loolu amul ci julli amul fooy toll ñu ne la léegi changer julli gi nga def ko alal wala nga defee ko neneen déedéet julli rek aji màkka am na fooy toll doo ko mën dañ la koy teggil mën nga fay nit mu ajal la waaye mënoo fay nit mu jullil la ak yeneen yu bare ci diine yoo xam ne foog nit ki jàng pour mën a xàmmee yi nga xam ne bu soppeekoo ci diine du yàq dara ak yi nga xam ne munta soppiku nii la ko yàlla wàccee loolu alquran ju ñuy jullee ci la bokk ñi ko bëgg a théoriser ci ay njuumte kese la ñu nekk waaye comme nag ñaari téye loxo ci yàq diine amul fii ci réew mi amul te loolu war nañ ko organiser te loolu état rek moo ko mën gis nga nii ñu séparer diine ji ak état bi foog ñu nangu ne erreur la diine ji rek mooy victime ci li xew nii même réew yi nekkul sax état islamique séparé wu ñu diine ja ak état ba dañu fexe ba am bànqaas buy toppatoo diine ja ba lu ca bokkul ñu sanctionné la fii am na fi naam dañu naan ministre de l'intérieur la ñu dénk wàllu diine waaye daanaka lañ ko ca jox matul 1% mënu ci régler dara te civil gars yi dañuy wax ne civil mun ta yar moroomi civil am même bu dee wax boobu man déggee ma ko noonu waaye loolu mooy li am mooy kenn mënul dem na ko doo fi julli waaye état mën na ko mën na am yoo xam ne xam nañ ni lii day yàq diine di yàq pas-pasu nit ñi te amul njëriñ ndax ñi ko njëkke woon mooy sunu mbokk soose yooyu nekk Guinée Bissau vidéo bi di naaw ba yegg si fii ñoo njëkk génne allah li kabum ñu ne mooy yàlla aji màgg la ñu dawal quelque temps ñu gis ko booru Kolda gis nga affaire yi de gis ko booru Kolda ay mbokki Haalpulaar nekk fa di julli allah wani Maodo gis nga mu jàll ñu ree rek bàyyi ko mu dem léegi olof yi jël nañu ñoom it yàlla aji màgg la après kan la mooy alxuraan ji léegi tey kenn dootu ko jàngati te loolu musiba la te conséquences yi nekk ci firi alxuraan ji mënoo ko soo bëggee olofal nii alxuraan ji boo ko defee premier rakk deuxième rakk mënoo cee jaaraat te li muy jur ci conséquence mooy kaamil bi kenn dootu ko mokkalati taxaw rek naan yàlla aji màgg la ñi ngi sant yàlla mooy boroom mbindeef yi yàlla mooy yërëm jaam ñi yàlla mooy yërëm ku ko soob moom rek la ñuy jaamu bés penc yow nii ma ko waxee nii man yow mënoo koo mokkalee noonu kaamil bi yëpp alquran foog ñu génn ko yëg ni lii kàddu yàlla la ñun ñëpp nañ ci dëppoo suñu ñëwee nañ ko bàyyi nii mu nekk kàddu yàlla ñu di ko jaamoo yàlla muy lu sacré soo paree nga dem jàngi ko ñu firi la ko booy déeyanteeg sa borom nag yow nga xam li ngay déeyanteeg yàlla lan la mais aju julli ji santuñu ko mu firi julli gi loolu foog ñu bàyyi ci xel xam ne ku ko def amoo julli te jàpp naa ne dañ leen a waroon a arrêté parce que mën nañoo yóbbaale ku xamul dara ndax gis ngeen xeetu kémit yi xaw léegi ku mu ne sax nga nekk kémit amul problème waaye nag da ngaa am ay limites su dee da nga ne da ngay défendre der bu ñuul d'accord défendre der bu ñuul mais di défendre der bu ñuul di ko wujjale ak l'islam naan yonent naar la woon arab la woon lu tax ñu jàpp ne arab yi moo fi gën
lu tax ñu naan yàlla dafa gënale ci xeet yi mu bind mu jël arab teg ca kaw jël yonent naan moo ma gënal ci jàmm ñi c'est-à-dire même bu dee noonu la demee yow lu ci sa yoon ki jënd ñaari yéreem ne bii ma gën a loolu lu ci yoonu nit yaa am sa ñaari mbubb yaa ko jënd sa xaalis mu lew la bii bu jaune la bii bu verte la nga ne man mbubb verte bi moo ma gënal keneen ñëw ne la lu tax nga naan sa mbubb bu verte moo la gënal sa mbubb bu jaune lu ci yoonam yàlla moo bind ay jaamam moo tax jàpp naa ne ñu gëlëm ñu mel nii te réer fii la ñu dëkk ci réew mi ñu nu xam lañu parce que ñi ko def nee nañu Kaolack gii la ñu dëkk nit ñu leen xam a ngi dund ak ñoom mais nañu leen rencontré na am kilifa yu jóg ñu woo leen am na ci yooyu bu jaree nga yóbbu ko ba ci état parce que pëccëxoo bi dafay am foo xam ne nag foog ñu arrêté ko jéem a organiser mbir mi ba du lu neex waay def waaye itam feebar bi ñu ci dal ñun jamono bi ñuy tawat julli ci làkk wolof mbaa ci pulaar mbaa ci séeréer jamono bi ñu koy kaas di wax ni lii du la te ñépp xam ne lii mënta wéer waa ji daf ko génne rek ñépp commencé dal ci kawam lii moom mënul nekk lii du diine lii wérul lii ku ko jullee amul julli ñeneen jógee fële na waaye moo firi xutba ñoo yem kon amu leen dara lu ngeen leen di wax waaw moo firi xutba ñoo yem parce que ñii firi xutba yi ñoo fi indi julli ci wolof même bu doon dëgg la laa wax de ñaar yi bokkuñ ba pare yow rëccal nga waa ji loolu moo tax mbir mi nekkatul sax débat ci moom firi xutba yonent sallallahu alayhi wa sallam da ko daan def ci arab alquran danay rax làkku arab di jullee alquran di xutba ci alquran di ko làkk ci arab mësu ko firi mësul sant saxaaba yi ñu firi ko imam Malik mazhab bi ñu tënku ñun wax ne bu ko kenn firi loolu moo tax ñun ñuy def bayaan ñun théorie boobu dañ koo gëm ne mën nañ ko bañ a firi ci wolof boo taxawee ci temps bi nga koy def waaye terewula nga faram fàcc ko bala ngaa xutba ñëwal nga wax nit ñi li nga déggoog ñoom bu dee ci mazhab bu imam Malik nga bokk yeneen madahib yi ñoom dañ ne sax ñoom mën nga koo firi parce que waaraate la c'est-à-dire au moins am na ay boroomi xam-xam yoo xam ne défendre nañ nee nañ xutba ci beneen làkk ñoom dañ ne dara nekku ci et encore nga xàmmee farata mooy lan dindi lu mën a nekk ak jéem a dindi lu munta nekk xam ngeen ne firi xutba ci àddina bi fi ñu toll nii loolu kenn mëntu koo dindi kenn da nga ciy wax nii rek naan xutba kenn du ko def ci olof pour wax rek waaye dootul dañeti parce que dafa daj ci àddina waaye nga walbati julli di ko jullee ci wolof loolu bëreegul te loolu mënees na koo arrêté te lii kenn mënatu koo arrêté looloo tax réew mi dindi fi ak yàq lu jafe la da ngay gis luy yàq nga jóg di ko dindi ñu ne la waaw lii sax garaaw na waaye am na lu ko gën a garaaw lu tax dindi woolee tamit ay mbokk xëy nañ fii rek di woote ay woote yu kenn xamul ñi naan may yàlla ñi naan may yonent jóg dal seen kaw ñu ne balaa ngeen di wax ak ñooñu da ngeen di wax ak mag ñi woote ba pare parce que woote yii mag ñi woote nee nañ moo indi woote yu bees yi ñoom it ñee dañoo woote rek ñiy woote gis nga loolu mooy bàyyi leen ñii ñu libre am ñoo xam ne noonu la ñu mel boo ne cëpp lu bon ñu ne la lii ngay xeex dëgg la waaye am na lu ko gën a bon lu tax nga bàyyi fi lee te kat moom ëppoo ko responsabilité ci diine ji lépp loo war a xeex daf ko war a xeex loolu mooy bàyyil ñëpp ñu riir moo tax bi waa ji tëbee di firi julli gi nga ne déet ñu ne déet bu ngeen mënta tere ñii firi xutba bàyyi leen ñëpp loolu mooy bu kenn tere dara gis nga même ba ci mbiru góor jigéen ñi sax biñ na cëpp dañ nañu mais lu tax ngeen bëgg leen a utal loi ñoom kese waaw lu tax waxu leen ci carte yi lu tax waxu leen jaay sa bopp lu tax gis nga mooy xam nañ ne lee régler ko yombul mooy bàyyi leen ñëpp ku nekk ci li la neex moo tax fii xeex fi lu bon lu jafe la parce que nit ñi parewuñu dañoo parewul dem te kenn du dem nañu bàyyi nit ñi ku nekk ci li la neex mais sëñ bi loolu musiba la loolu depuis mu xew la l'islam yàqu l'islam bi muy am benn kilifa ñu tuddee ko xalifatul muslimi dafa organiser woon bi ñu ko tasee ba yëg ne kenn yiliful kenn ku nekk régleel sa bopp ci la pëccëxoo bi am bu subaa bu la neexee nga samp fee woote fa lu la neex te loolu mënta nekk loolu mën na dakk bu ko defee yooyu ñu ngi ciy ñaax suñu bopp
ñaax ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoo ne ci diine te am ci cër dama ci insister waat ne ci diine te am ci cër te am kàddu gu am influence mën a dindi lu bare bare lu yàqu ñu tuddee la ab xalifa ñu tuddee la muqaddam ñu tuddee la ab cheikh ñu tuddee la ab amir am na taxawaay bu ñu war a am ci yii di xew nii dérive yu ndaw ndawaan yi nga xeeb ko te fii ak 10 ans 15 ans 20 ans mu mën a yàq lu bare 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 parce que yu bees yi ñëw gis ngeen kiy génn xadis yi ci diine ji ne xadis bokkul ci diine gis nga li muy percé ak li muy yàq ci ak njabootu jullit yoo xam ne lu bare bàyyee na leen ko te dara waralu ko lu dul ñu bayal ko rek mu mel ni li muy wax dëgg la amul yenn kàddu yu rëy rëy yu mën a dindi loolu parce que soo ko dindee ñu jàpp ne ay oustaz yuy werante la fa lañ koy ay oustaz yuy werante am na sax ku ci organiser ay compétition di jël ay oustaz di leen boole pour ñuy compétir ci affaire bi mu mel ni affaire bi affaire de compétir te fekk loolu dafa saxul sax ci diine saxul ci diine amul diine mënoo ci dindi xadis boo dindee xadis rek dindi alquran ñaar yi la yàlla joxandoo yonent yàlla muhammad bii da koo jaarale ci ay baat bii mu jaarale ko ci ay inspiration alquran mooy kaddu yi nga xam ne buy ñëw ni mu ñëwee ci yàlla noonu la ko yonent di waxaatee teg ko du ci laal dara xadis yi nag mooy yim ko inspiré yenkeewal ko ci xel bi bàyyi ko mu tëgg baat yi bàyyi ko mu tëgg baat yi yow nga ñëw faxas yi bàyyi fa boo faxasee bii rek lépp ngay yóbbaale bu ci kanamee da nga dem ba yàgg ngay introsé ne mais alquran sax lan moo tax ñu ne ci yàlla la jógee par force bu dee logique nga boo dàqee xadis boo paree alquran mënu fa des ndax ñi la jottali woon alquran ji ñoo la jottali woon xadis yi te fexe nga ba indi seenu ñàkk wóor ci sos kon alquran ji day tëb léegi mu dese lan ku nekk demal ak sa xelum bopp ñu dellu fa mbir ya nekkoon avant yonent di ñëw mooy ku nekk di jàmm sa diine bopp lam yakuni alladina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahum albayyina rasulun min allahi yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima wa ma tafarraqa alladina utu alkitaba illa min ba'di ma ja'atuhum albayyina ndax am ñu ci yàlla musal ñu góorgóorlu ci bu baax am nañu yàlla suturaal def ñu ay jullit yu dëggu waaye jullit yi tamit ñu jéem a jàng seen diine te xam ko parce que loolu farata pire la mbokk yi sinon rek danañ lay yóbbaale ci lu doyati mujj jamono ragal yàlla yombul te am na ñooñ ci xam-xam lu ñu dundee rek lañ ciy wut ak lu ñu defaree seen àddina rek lañ ciy wut soo dajee ku mel noonu nag pour mu sànq la du dara ci moom parce que am na ñu xalaatul yowmal xiyaam yow yaay toog naan lii kay nit sañu ko nit lu mu sañul amul lépp la doomu aadama sañ ndax di nga dajee ku ko sañ wala déet waaye loo ne sañuñu ko sañ nañ sax lu ëpp loolu yaay xam kay fooy yem waaye loolu ñu bàyyi ci xel ku bëgg a xam li ngay jullee na la jaral nga sacrifier sa bopp dem jàngi fatiha xoolal prix mi ci façon boo ko xoolee ak làkk woo ko jàngee nga di ci sonn pour di ci waqante ak yàlla alquran pour waqante ak sa borom la mooy di déeyante ak moom di xam li nga ciy wax waaye booy julli bu ko firi ci beneen làkk yal nañu yàlla suturaal defal ñu tawfiq ak taysir salaamu aleykum wa rahmatullah